ko xool. na ngeen def na ngeen def. gars yi est-ce que xam ngeen ne tey plaisir la. dama am benn soirée privée fii ma romb. fay laa ne ma waa lay tëgg fii ma ne ko taxawal. ma ne ko. morceau bi bu mu génne ba tey. joué guñ ko c'est pas normal. Didier ñëwal waaye. dafa am sa benn morceau boo xamante ne ma ñëw ba dee passé damay taxaw di ko seetaan ma dégg ngay way ayo ayo c'est ça non c'est Congolong ah boobu laa bëgg nga indiwaat ko en version mbalax bu saf sap Congolong boobu ñaata nga moom tey la boobu maa ngay bii égaat mi nag mu ne jile masagan goñe
Nisukuru pole ipige Ni kasumay Nisukuru pole ipige Jaageen jëfati That's enough.